boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين وعلى خير قديمه ذي العبل المتين وعلى من اختفى آثارهم إلا يوم الدين وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ak Cheikhul Khadim ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom may ko fan wu gudd lool wa ànd ko wér bale mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko noonu lañ koy ñaanale mbooleem njabootug Serigne bi yëpp ak mbooleem taalibe Serigne bi yëpp ginnaaw loolu it ñu jëkkanteeg waxtu bi rek incha allah tey jii di sababoon sunu teew fii ci suñu jëwrin sunu Serigne Baye Cheikh Diop ci ndigalul Serigne Bamba Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Safinatul Amaan ñi nga xam ne ñooy taxawal bi su xasaayit bii nga xam ni at yi yëpp ñu ngi koy def mu war a toll ci ren juróom-ñaari at ren ji itam incha allah ñu bëgg koo defal noonu ñu ko daan defee rek ñu ñëwoon fii ci moom nag bëggan mu yëkkati ay kàddu rek incha allah yu jëm ci xasida yi ak soññee waaye ak soññi mbokki taalibe yi ci nuñ ko war a jëmmale nuñ ko war a taxawale ak socc mbokki taalibe yëpp itam ñu waajal ko bu baax a baax loolu moo sababoon sunu ñëw fii tey di ko ñaanal bu baax itam suñu borom yàggal ab taxawaayam suñu borom gën a dëgëral ab taxawaayam ndax mu jëwriñ ju baax la lool di kilifa gu baax lool di ko woyof lool moo taxoon tey jii rek ñëw fi incha allah Baye Cheikh bëggoon nga yëkkati say kaddu jëmale ko ci bis bi rek incha allah ñu jëkkante waxtu wi kon xam naa dañ lay jox rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. aoudu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman barakatan tahubbu lana biha saadatan la shaqawata ba'daha wa akbara ridan minka la suxta ba'du abadan la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim saddid lisani nawwir janani safi amani wa sid bara'i assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaara di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu jotaay bi di leen jaajëfal bu baax itam ci tànk yi ngeen dox ba ñëw fii di sant yàlla bu baax itam ci jëf ji ngeen jëf rawatina lu jëm ci jaamu yàlla ak fàttaliku suñu borom comme ni nga ko laajee wàllu xasida day loo xam ni ponk la ci tarixatul muridiya ndax turuq suufiya boo xoolee tarix suufiya yëpp muy yooni tasawuf yi yoon wu ci nekk dafa am lu ko fondé mooy lan mooy zikrullah tudd yàlla te suñ borom tabaaraka wa taala moo wax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla mooy li nga xam ni ci la xol di dale ci la nit di mën a amee itminaanul qalb mooy xol bu dal ci yàlla xol boo xam ni du sikki sàkk suñ borom du am werante ci nekk suñ borom bi loolu nag ci tudd yàlla rek la ko suñ borom digee te it tudd yàlla googu suñ borom waajal na ñi koy def suñ borom waajal na leen ak njéggal maxfiratan la leen waajal wa ahadallahu lahum maxfiratan wa ajran asima yàlla waajal na leen ak njéggal ak tuyaaba ju bari Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daana soññee ci tudd yàlla wax na ni xayru taamin li muridi zaliki dawaamu sikri sil jalaalil maliki nee na ñam wi gën ci li taalibe bi dunde mooy tudd yàlla nag day loo xam ni dafa bari ay xeet ndax nit ki bu fekkee ni yaa ngi def tasbix yaa ngi tudd yàlla bu fekkee ni yaa ngi salaatu alnabi yaa ngi tudd yàlla booy def xayla la muy laa ilaha illallah yaa ngi tudd yàlla
am na sax ci ulama yi ñoo xam ne dañ ni jëpp jëf joo xam yaa ngi koy jëf ci xeeti jëf yi nga xam luy jariñ doomu aadama la tudd yàlla lañ koy jàppee. tudd yàlla googu nag suñu borom daf ci dige ay maqaama ak i daraja daanaka mën ngaa wax ni góoru yàlla yëpp ñi ngi rawantee ci lu ñu tudd seen borom ak julli ci yonent bi. njariñ yooyu am ci tudd yàlla yëpp nag suñu borom soññee ci moo tax xasida dafa ëmb loolu lépp maanaam xasida bu ñu doon wax lan mooy madmunam lan moom la làmboo dafa làmboo anwaaw zikri yëpp xeeti tudd yàlla yi ndax xasida am na tasbiix am na salaatu al nabi am na istixfaar ci biir am na sant xamd ak sanaaw am na ci daanaka loolu mooy fondation bi kon sooy jàng xasida jàppal ne yaa ngi tudd sa borom tabaaraka wa taala ci ngeen jaa selli tudd yaa ngi koy tudd ci ngeen jaa selli tudd di ko fàttaliku ci ngeen jaa selli ay fàttaliku su ko defee jaam bi tamit buy tudd yàlla dafa am loo xam ne noonu la war a mel mooy war naa ànd akuk laab war naa jublu xibla war na bu ko tàmbalee ba keroog muy noppi bu mu waxtaanu àdduna loolu lépp ci dafa aju ci wàllu tudd yàlla rek di sifati na am ci loo xam tudd yàlla yëpp la aju amaa lu aju ci wàllu xasida nag xasida xam nga boo xoolee tariixa yëpp muy turux suufiya yi maanaam ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mën nga delloo xasida ci jamonoom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan tagg ay xasida daana am ñu koy jàngal xasida maanaam ñu koy woyal ku mel ni Xasaan ibnu Saabit woy itam daawul nekk loo xam ni day toog rek ngir bëgg a déglu ay woy waaye da daan def léeg-léeg arab yi ci jamono boobu bu ñuy wax seeni wax li ci gën a bari ci xasida lañ koy jaarale ci woy lañ koy jaarale ku ñuy tagg wala ku ñuy xas wala ku ñuy ŋàññi ci xasida lañ koy jaare moo tax nag ci jamonoy lislaam Xasaan ibnu Saabit nekkoon koo xam dafa doon défendre yonent bi ci wàllu yéefar yi bu ñu xasee yonent bi xas lislaam mu tontu leen léeg-léeg it ab délégation yi ñëw indi ay xasida wax ñoom ñooy ñan yonent bi wax Xasaan jógal tontu leen kon xasida yooyu nag mooy tagg yonent bi ak tagg lislaam kon lu am cosaan la xasida yi nga xam nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ko defar nga xam moom ay munaajaat lañ ko tuddee mooy diggam ak boromam lastu afhamu li annani ana waxum am na ci waxin yoo xam ni waxu nitu yàlla yi am na ci loo xam kenn xamu ko dul ñoom loolu am na ci xeeti xasida boo demee ci xasida gu mel ni gim tuddee mawaahibul ilaahi fi mazaya muhammadiya xeeti wax yu mel noonu am na ca loo xam diggante sëriñ bi la ak boromam yooyu itam ñu ciy bàyyiloo xel nit ñi rawatina waaraatekat yi ak ñi nga xam dañuy gàmm ñu ciy moytu ndax di jéem a firi waxe sëñ Tuubaa ba waxal ko lu mu waxul wala nga waxal ko loo xam ne dina tax ku ko war a gëm weddi ko loolu tamit du tuyaaba. am na ci xasida yoo xam ne tam daf koo def ngir jàngale nga xam ne yooyu moom daf koo def ngir jàngale lislaam ak jottali risaala lislaam mooy yu mel ni comme tasudi sixaar lu mel ni masaalikul jinaan jawharu nafiis ak yeneen xasida yi nga xam ne mu ngi ko tënk ci wàllu tawhiid yooyu xasida tam yu mat di jàng la ndax sëriñ bi daf say jàngal nit ki nan ngay def ba mucc ak nan ngay def ba doonub julit ndax loolu mooy tax nga xam ndax maam Cheikh Rafal dafa waxoon ni ndab bu setul kenn du ca def dara ab xol tam bu setul kenn du ca def dara nit ki bala ngaa mën a jariñ ci yàlla faaw nga yow sa bopp nga jariñ sa bopp mooy nga defar sa bopp defar sa jëmm defar sa xol xol nag li koy defar ci doomu aadama mooy tawxiid bépp xol boo xam ne wéetal yàlla nekku ca tawxiid nekku ca boroom lu mu mën di jëf kenn du ko nangu loolu sëñ Tuubaa ko wax waaw sëñ bi ci boppam moo wax ni awalu waajibin ala al muridi tahsilu saadihi min a tawxiidi ba nga ne bëreet jóg yow taalibe murid bi liñ la njëkk a sant mooy na nga am ab yóbbal ci wéetal yàlla nga xam yàlla mooy kan nga xam yàlla mooy kan sa digg ak sa boroom lan moo la war sa digg ak moom sëñ Abdou Lahad daf daan wax ni sëñ Tuubaa ku mu sa toog ak moom lum néew néew dina la wax yàlla mooy kan ba nga xam ni yàlla yemut ak lenn
mu wax la ci sa bopp loo tax nga xam yow yaay kan waaye dina la woon ci boppam it lu tax nga xam ni moom mooy kan. kon xasida yooyu man njëkk a wax yi mu mujjee wax ni muy maanaam yi nga xam dafay jàngale yooyu itam lu mat a jàng la lu mat a xam la te mat koo toppatoo mooy di tàmbale ci jawharu nafis tasawud sixaar tasawud shubbaan masalikul jinaan ak yooyu bari na ndax ci wàllu tawhid rek Sëñ Tuubaa bind na ci 2 fukki téere yoo xam ne ci wàllu tawhid la jëm te mën naa am yañ ca mool matagul fukk waaw man yama ca gisagul ñu mool ko matagul fukk. mu am beneen xeetu xasida boo xam ni xasida yooyu ay am daax la maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ak julli ci moom maanaam asalaatu wa taslim dafay boole matxu ak salaatu ak taslim lu mel ni jësbul xulub nga xam ni day tagg yonent bi di wax siiraam waxaale la sax ci biir xasida gi portale yonent bi nu mu meloon ak nu kanam meloon nu jëmmam meloon wax la itam nu mu daan doxee ak yëpp waaye ci biir itam mu ci tagg suñu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi yooyu xasida yu am njariñ la ku ci nekk am na lu ko tax a jóg am yeneen xasida yoo xam moom da koo jagleel julli ci yonent bi rek waaw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci yoo xam ni tam digganteem ak noonam yi la nga xam ni yooyu moom ba mu nekkee ci géej gi ak bi mu nee ci réew mi noon yi nga xam ni ñoom ñoo doon dox di ko jéemal muy tawasul ci suñu borom tabaaraka taala ngir yàlla musal ko ci noon yi ak yàlla alag leen xasida yooyu ba léegi am na fi yooyu itam taalibe bi war na koo xam war na mu koy xam ni mu koy jànge yooyu xasida bokk na ci lu mel ni bax-baxaa bi ngeen di dégg parce que bax-baxaa ñaar la am na bax-baxaa boo xam ne maanaam dafay daanoo xaa am boo xam ne siin lay daanoo siin muhmal yaakaar naa bu ma fàttewul tënk ba mu ko tënk ma ni teew rasul fa ataax laa kon ak lu mel ni mu miitu xasida gi ñuy wax mu miitu ci la bokk kon ak yeneen xasida yoo xam ne sax ma ne su jëruñu koy wax waaye yooyu digganteem ak noon bi la yooyu itam taali war na koo xam léegi nag xeeti xasida yooyu yëpp boo ko xoolee lu ci nekk tàmbalee ci sëriñ bi diggam ak suñu borom la ak diggam ak jaam ñi xasida yi nga xam ni nag moom sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ni moom lépp lu waay di wut ma nga ca mooy ci biir xasida yi itam daf koo séddale dafa am xasida yum taalif bala muy dem ci géej gi am yoo xam ci biir géej gi la ko taalife ba nim ñibbisee am yoo xam ne bi mu demee gànnaar la ko taalif li ñu tudde ama shahid naa karaman xasida yim taalif nag diggante ginnaaw ama shahid naa karaman ba niñ ko mujj a gisee xasida yooyu la ni lépp nga ca ndax xasida yooyu boo ko xoolee li ci gën a bari salaatu ala nabi moo ci gën a bari maanaam lu mel ni yam njëkk na taalif sax am na ci dafa dellusiwaat ginnaaw taalifaat ko lu mel ni maraaxib daf koo taalifan ci géej gi waaye bi mu demee gànnaar daf koo taalifaat lu mel ni Mafaatul Bisri bam daf koo taalifan lu jiitu waaye ginnaaw bi mu ñibbisee ci diggante boobu daf koo taalifaat Jasbul Xuloob bi daf koo taalifan lu jiitu muy dem ci géej gi waaye daf koo taalifaat ak yeneen xasida yu ba xam da leen a taalifaatoon ama shahid naa karaman nag li tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu bokk na ci ginnaaw bam li ko waral mooy ama shahid naa karaman mën ngaa wax ne mooy li ñuy tuddee nuqtatul fasila ci tarixatul muridiya maanaam buñ doon wax daawatul muridiya ñuy xool ay xaajam dañuy wax ni ama shahid naa karaman mooy li séparé yoon bi ndax la jiitu ama shahid naa karaman booba Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mën nañoo wax ni mi ngi am tarixa waaye ci wirdu jàmbur lay dox waaw lu jiitu ama shahid naa karaman mooy bi mu demagul ci géej gi ak bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi ak ba nañ demee gànnaar ba mu demee gànnaar nag foofu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk jox ko wirdul maaxuus moom la tuddee ama shahid naa karaman bi mu ko joxee wirdul maaxuus nag ci la wax ni suñ borom jox na ko lépp lim doon wut la jiitu muy jot wirdul maaxuus dafa woo kenn ci mag ñi ni ko suñ borom tabaaraka wa taala day dig na ma dig boo xam ne njariñal jullit yëpp a nga ci àdduna ak àllaaxira te ma bëggoon nga ñaanal ma yàlla defal ma gaaw caa jot mu ni ko man de Mbàkke xaw ma lu ma lay ñaanal waaye soo defee ci man baatin bu tax ma ñaanal la ma man laa ñaanal ñu ni Sëñ Amsatu Jaxate moom la ko wax loolu ci weeru rajab la ndax la ko sabab wax nañ ni sëriñ bi ci boppam dafa toog ak suñ boroom def ko li ñuy wax maanaam suñ boroom tabaaraka wa taala nitu yàlla yi da leen di feeñu ci ay tajalliyaat
yoo xam ni noonu la leen di feeñu loola ñi ko xam nañ ni muy demee ci biir tajaliyaat yooyu mu ko feeñu nag ca la gis mbóoti suñ borom yooyu ca la ko suñ borom digee loolu yàlla dogal nag ca weeru koor wa ba ñu defee laylatul qadr ba ca la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw jox ko wirdul maaxuus yaxasatan laa manaaman te itam loolu maanaam ru'yatu nabi sallallahu alayhi wa sallam baada wafaatihi lanaa fihi dalaa'il am nañ ci ay tegtal dégg nga waxat takallama fiha al ulama borom xam-xam wax nañ ci ay wax yu bari ñii saxal nañ ko ñi weddi nañ ko waaye ñi ko saxal ñoo gën a bari te ñoo ëpp maqaama ci diine moo tax kon ñi ko gis gi lu wér la ndax ñu ngi ko tënk ci rek xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man raani fil manaami fa sayaraani yaxasatan laa yatamasal seytaan bi ginnaaw bu mu gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mu jox ko wirdu maaxuus xasida yim taalifaat ginnaaw ga yooyu nag lay wax ne lépp loo xam ni waaye bëgg na ko ci mën na ko caa fas kon loolu ci njariñ xasida yi la bokk kon loolu mooy lii wàllu xasida li ma ci jot a tënk bu fekkee nag ci wàllu njariñal xasida gi ci boppam dañ ciy tënk yan rek lu mel ni mafatihul bisri dafa bokk ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi daf koy def nasmu ak nasru maanaam da ciy wesar di ci woy ci biir day boole woy ak wesar mafatil bisri boo ko xoolee dafa mel ni sëriñ bi diggante rajab ak shaban ak ramadan diggante boobu la ko taalif wala ci sirru boobu la ko taalifee boo ko xoolee tam ci biir mafatil bisri daf ci boole ay xeetu salaatu ala nabi yu bari waaye boole ci asraar yu xóot ci biir ba tax na ci biir xasida gi mag koo xam ni dafa bokk ci ñi doon maanaam ki may wax li may bëgg a wax nii kooku sëñ Cheikh Awa Balla moo ko tarbiya li may wax nii sëñ Cheikh Awa Balla moo ko wax sëñ Cheikh Awa Balla moo ko noonu diw mu ni ko Mbàkke mu ni ko saa yu àjjuma jotatee ginnaaw tàkkusaan boo ko mënee na nga jàng Mafaatihul Bisri soo jullee tàkkusaan ba noppi na nga jàng Mafaatihul Bisri ndax saa yoo jullee tàkkusaanu àjjuma ba noppi jàng Mafaatihul Bisri ba mu yegg te waxoo kenn waxuma la yow mi ko jàng waaye ku la njëkk a jox loxo yaramam araam na sawara su dee ab julit la xam nga kon xasida goo xam ni yow boo teewloo jàng ko ginnaaw àjjuma ginnaaw tisbaari ginnaaw takkusaane àjjuma diggante tisbaar takkusaan ak timis soo ko jàngee ba mu yegg te waxoo kenn waxuma la yow mi ko jàng waaye ne ku la njëkk a jox loxo su dee julli te yaramam araam na safara kon loolu jagle la ci Mafaatihul Bisri boobu tamit wax nañ ni képp suñ koy jàng soo ci dégloo ñeent fukki bayit yow mi koy déglu yàlla jéggal la ba tey kon xam nga ci wax naa ci xasida ak Mafaatihul Bisri xasida gu mel ni Jaalibatul Maraaxibi mag ñi wax nañ ni xasida la goo xam ne sëriñ bi taalif na ko ñaari yoon waaye bokk na ci ay jagleem nee nañ maanaam armeel yëpp yoo xam ni dem nga ca armeel ya nga jàng fa Jaalibatul Maraaxibi ba mu mat suñ borom dina jéggal mboolem nga yéene ko yoolu ña fa tëdd ñëpp nga yéene leen yoon ba suñ borom dina leen jéggal ña fa tëdd te waxtu way dellu si ca bis ba nga ko jànge woon kuñ fa suul suñ borom jéggal la ci mbaaxam loolu ci jagley maraaxib la bokk maraaxib itam bokk na ci xasida yi nga xam ñi nga xam dañuy wut wusul nag nit ñi wutatuñ ko al wusul talabal wusul man talabal wusulil jalili falyatasim bi sunnati rasuli lu loolu sëñ bi waxoon mooy àgg ci sa borom nit ñi nag wutatuñu wusul nit ñi moom xam lu ñu wut àgg Italie mbaa nga àgg Espagne wala nga àgg faneen fi ñuy wax Barça xawma waaye ñi wut wusul ci yàlla nga xam dañoo bëgg a am ngërëmal yàlla àgg ci seen borom te loolu mënoo ko am lul jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Jaalibatul Maraaxibi bokk na ci xasida yi nga xam ni ku koy jàng ca jàngin wañ ko war a jàngee
yàlla mun na laa àggale ci xadara boobu te mooy xadaratu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ngay dem bay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem bay gis arwaaxul awliya man ngaa demit bay jéggi lu paase loola nag moom beneen étape la kon jànginu xasida nag nit ñi dañuy tëb li ñuy wax ni teel ñu ni damm na xam nga Sëñ Tuubaa ci wàllu ni mu bëggee moom sëriñ bi alxuraan la jiital ci lépp xasida li muy baax li muy màgg alxuraan a ko gën a màgg alxuraan a ko gën a màgg sëriñ bi alxuraan la jiital ci lépp dégg nga ndax loolu moo ko wax da koo jëf itam kon taalibe bi soo bëggee xasida yi di la jariñ da ngay jiital jàng alxuraan da ngay jiital di jàng alxuraan mooy tax leeru xasida di dox ci yow mais su fekkee yow doo julli doo jàng alxuraan doo laab doo set boo jàngee xasida tam mënul nekk mooy dañuy dellu kon ca wax ji maam Cheikh Ibra Fall wax ni ndab bu setul kenn du ca def dara mbaa loo ca def du am njariñ xol tam bu setul kenn du ca def dara mbaa loo ca def du am njariñ maanaam xasida xam nga ziyaada la ndollent yooyu nag mënoo koo am te du dangaa def waajibaat yi ba pare moo tax képp koo xam da nga bëgg a àgg ci martabay xasida jàng xasida yooyu ngay àgg ci dëggantaan faaw nga sellal sa jëmm ba li war a nekk ci yow lépp sa digg ak yàlla sa digg ak yonent bi sa digg ak Sëñ Tuubaa sa digg ak jaamu yàlla nga di ko defee nañ ko waree mooy tax booy jàng xasida yooyu daf lay yéege waaye su fekkee yow doo julli doo woor doo dem ca jàkka ja sa yoon ci lu baax suñu waxee nga jàpp ni yow xasida ab sëriñ sax doo ko am na ñoo xam sax léegi jàpp nañ ne xasida mën nañ koo jàpp ba duutu jërul ñu wutub sëriñ loolu njuumte la jàng xasida du tee amub sëriñ ndax sëriñ bi mooy buum gi la taqaleeg Sëñ Tuubaa waxtu woo bàyyee aslamtu nafsi génn nga ci yoon wi xam nga yeneen tarixa yi li muy baax tarixa boo ci bàyyi wirdam génn nga ci yoon wa yoonu murit bu la neexee nekk ci te doo jël wirdu murit parce que du sart boo xam ne sartu waajib la buñ ci sartal waaye aslamtu nafsi moom saa yoo ko bàyyee génn ci yoon wi moo tax ku la wax ne la xasida sàngam mooy sama sëriñ dalay nax doxut xasida ndollent la siyaada la bu nit ki dolli ko diggam ak boroomam su ko nit kiy jàng nag dafa war a teewlu suñu borom tabaaraka wa taala su dee xasida gu ñuy julli ci yonent bi mu teewlu yonent bi teewlu sëriñ bi te it la war ci jëmmi kuy jàng xasida na ko def mooy na fonk xasida gi na laab na fekk ma ànd ak laab sol yére yu set wicc yoo xam ne set ci setug lislaam ndax yére mën naa set ci kaw nii te setul ci lislaam waaye nag setug lislaam moo tax ñuy wax yére boo xam amul benn sobe barab bu set wicc nga toog fa nga toog teewlu jàng la ngay jàng soo noppee ñaan dem sa yoon nit ñi def itam ci bisu xasida yi maanaam nit ñi di jàng ñii di dox aka gi jéggee ka wax aka coow aka loolu bokkul ak teggin dañoo war képp koo xam yaa ngi dem fa ñuy jàngi xasida yi nga waajal sa bopp ba yow li nga soxla lépp sax da nga koy waaj ba nga xam boo demee diir ba nga fay def duutoo soxla leneen doo jéggat jëm ci kenn doo yuuxu ca kaw doo wax da ngay toog ànd ak teggin ak yar loolu maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk képp koo xam ni kat yaa ngi may déglu ndax bari na tey jii ñuy jàng xasida te mënuñu cee jariñu te la tax mënuñu cee jariñu ñëwul ci xasida ci seen jëmm la nekk maanaam ci ñoom la parce que ordonnance bi bu fekkee yaa ngi koy naan te li la médecin bi tere doo ko bàyyi doo wér ki am jabet tey su dee bis bu ne mu naan muy lekk suukar di lekk ceeb biñ koy tere lépp lu ko médecin bi tere mu di ko def ba pare di naan garabu jabet du wér boo bëggee wér da ngay bàyyi liñ lay tere maa xasida ay saafara la saafara yooyu nag pour nga bàyyi ko da ngay tënku ci lislaam ba noppi maanaam li ma bëgg a wax fi ne am murit dafa yombul parce que ak murit moom da ngay doonub jullit ba noppi jullit bu set wicc ba sax jullit wér nga doog a nekk taalibe gi maanaam lu lay yeggale la su digg ak sa borom da lay àggale ci ngërëmal yàlla marawaleel ak ngërëmal suñu borom xasida yi itam noonu la mel maanaam siyaadal lu lay dolli la mais soo sànnee lépp la war fale bëgg a jàpp xasida du sotti kon nañ ko jox worma jàpp ko xam ko bu baax man toujours damay wax ñi may toogal dama leen di wax ne ak murit yombul ndax ab murit moom la ca jiitu mooy faaw nga fer iji
ndax boo feru doo mën a jàng alxuraan doo mën a jàng xasida kon murid moom la ci jiitu mooy faaw di nga fer ijji moom lu mu néew néew di nga mën a jàng alxuraan ndax ab sart la ci yoon wi ku xëy ku ne na nga jàng alxuraan walaw salaasatan min al ahsaabi Sëñ Tuubaa ko wax moo ne murid bu nekk boo xëyee na nga jàng alxuraan doonte ñetti isib la kon kooku sart la xasida yi itam sëriñ bi moo ko diglee wa bi xasaa'idi yaxtadil murid waqt bi waqti xawaaij lasina daamu fi xidmati wa hablahum maaramu loolu ci xasida la ko wax dégg nga wirdu maaxuus itam sëriñ bi moo ko diglee ndax moo wax ni uktub li man axasa wirdu yaakari mustamilan bi sawaban laa yarim loolu nag digal nañ la ko waaye néewuñu la jëlandoo lépp yow yaay tànn sa bu la neex li nga ci man loolu ngay def waaye loo ciy def lu mu néew ne na nga ko sellal te def ko ngir yàlla def ki ngir yàlla rek ci am solo. waaw jërëjëf sëñ Baye Cheikh Diop wax dëgg yàlla li waraloon tànk yi am nañ ci lu kawe suñ njort di la ñaanal bu baax a baax nga gën fee yàgg lool te gën a wér ci barkeb sëriñ bi ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ Touba ci yoon wi ak ci taalibe lépp nga àggale ko dëgg yàlla wax ji tegu na ci xam-xam tegu na ci ay teggin tegu na ci ak tekkale gu mat sëkk njariñ yi ngi fi wax moom yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp ci barkeb sëriñ bi sant nañ la bu baax tey jéggulu bu baax jataay bi ak coono yi waaye ñu xam ne rek sa yitte la ak liggéeyal sëriñ bi jaral na la ko moo waraloon suñ tànk yi kon coono yi nga jéggal na ko bu baax a baax xam naa dañuy tëj foofu gàttañ lu incha allah kon bis bi daal ñu ngi leen ci soññaat bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen chaîne bi di Nourou Darayni TV muy bi nga xam ni moom la Safinatou Aman di taxawal incha allah le 12 janvier ñu koy defee fii ci terrain Oryx ku fi ñëw rek boo wàccee poste Thiaroye incha allah boo laajtee terrain Oryx rek dinañ la mën a teg ci yoon bi bu baax a baax kon ñoo ngi leen di soññaat yéen ñëpp rek ngeen waajal ko bu baax a baax képp koo xam ne seetaan nga lii rek kon ñoo ngi la ciy woo bu baax di la ci invité bëgg ngeen ñëpp ngeen teew incha allah ñu bokk ko te lu ñu ci amee yéen ñëpp ñu bokk ko ci barkib sëriñ bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nourou Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nourou Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme.